demoon ba Makkata di fa siyaare Kaaba ga ana yonent bi ajaratoo ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ya ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ajaratoo ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ajaratoo ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ajaratoo ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ya ak soxnaam yu sell ya ana yonent yow ajaratoo ñun ñëw nañ ziyaar si la yaa demoon ba Makkata di fa ziyaare Kaaba ga ana yonent bi ajaratoo ñu ngi lay laaj yonent bi ak saabaam yu tedd ya ak soxnaam yu sell ya ana yonent bi yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ak Marwata yaa taxaw ca Arafa ana yonent bi yow ajaratoo ñun ñëw nañ ziyaar si la yaa demoon ba Makkata di fa ziyaare Kaaba ga ana yonent bi ajaratoo yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ajaratoo yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ajaratoo yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ajajara yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ajajara buso yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ajajara buso yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ak Marwata yaa taxaw ca Arafa ana yonent yow ajaratoo ñun ñëw nañ ziyaar si la yaa demoon ba Makkata di fa ziyaare Kaaba ga ana yonent bi ajaratoo yow tawaaf nga Kaaba ga daw Safa ak Marwata yaa taxaw ca Arafa ana yonent bi ba nga toogee ca rawdu yonent sa xol fees nga dal di bég ana yonent bi walaay ñun ñëw nañ ziyaar si la yaa demoon ba Makkata di fa ziyaare Kaaba ga ana yonent bi ala ya rasulallah ya afdal alwara وها نحن في ضيق سديد التراكم وها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربتي وأهل اتباع سنته في التراحم نعود عليها بنواجس مثل ما به خالف الإيذاء ندرتها على يا رسول الله يا أفضل الورى ونحن في ضيق شديد الترى سلام عليكم يوم جوي رسول الله سلام عليكم يوم جوي رسول الله رمي يا مصطفى خير خلق الله سلام عليكم يوم جوي رسول الله رمي يا مصطفى خير خلق الله سلام عليكم يوم جوي رسول الله رمي يا مصطفى خير خلق الله يونن بانغ جودو ماك باي بادي عبد الله يونن بانغ
nga juddoo Makka baay baadi Abdalaay te Abdul Mutalib moo ko jur yaay Rasulilaay salaamun aleykum noon jot way Rasulilaay borom may yu rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay ko xam yaay ja xam ni Aminaay doomi garmi piir ku xam yaay ja xam ni Aminaay doomi garmi piir dafa set ci tuuma ngir ñu kañ yaa Rasulilaay salaamun aleykum noo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay am bopp ñaari weer Yàlla jël baay ba Abdalaay am bopp ñaari weeram Yàlla jël baay ba Abdalaay fa wallahi bur Yàlla jirimu loo Rasulilaay salaamun aleykum noo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay mu tekk ca juróom benn ci atam teel a ñàkk yaay mu tekk ca juróom benn ci atam teel a ñàkk yaay keroog Ummu Ayman moo ko jox baayu Abdalaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay ba maamam jafaato baayu Aliyun moo ko yaar ba maamam jafaato baayu Aliyun moo ko yaar yonen danu ko wax seedeel ni man may Rasulilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay mu dem fekki Mas'ud abdayalil Habib ata mu dem fekki Mas'ud abdayalil kër Nijaay ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaaj Rasulilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay yonen nan ko rabbal arsi bal leen danoo xamoon xale kenn ñëw na mooma doy man Rasulilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay jikkoy gar mi jaa tax Yàlla jël doomi Abdalaay jëmuy gën gi bindeef Yàlla moo xam Rasulilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay ñu xëy génne yónneen Makka naan doomi Abdalaay gi moom moonu sonnal nee na moom mooy Rasulilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay ku ney gàddu jaaseem dem di wër doomi Abdalaay keroog Yàlla bur moom mooy ki ar xayru xalqilaay salaamun aleykum ñoo ngi jóg way Rasulilaay borom may rëy yaay Mustafa xayru xalqilaay Madina ko teeru fat ko gëm doomi Abdalaay ña ngay taala albadro di way kay Rasulilaay ña ngay taala albadro di way kay Rasulilaay ña ngay taala albadro di way kay Rasulilaay ala ahmadin min rabbihi salawatu laqad azamat fi xalqihi barakatu laqad baharat samsu duha mu'jizatu sayyiduna Muhammad barahinu la tanqadi wa hibatu wa ayatu suhbun wa amaluhu suhbun ramal wara نلفات مسرعين له والفضل عند رسول الله قرار رام الورى نلفات مسرعين له والفضل عند
لله قرار رام الورى فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله غرار من بامبنينا ذاك الملاذ الذي أرجو نجاة ينوى أخرى فليتي حوله جار رام الورى فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله من بامبنينا وهو الذي يخرج عن زيادة لكن لسان له كالخلب زوار رام الورى للمسرعين له والفضل عند رسول الله من بامبانينا رام الورى نيلا فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله قرار رام الورى نيلا فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله قرار لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمد لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمد مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمحا يقود بالظاهر والباطن ما أتعه لله في كل زمان خدمته عن العيوب أذبا والاستقامة وصفوى وهبا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا محمد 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 مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد هو له سيادة له البراء يوم ألست ولدا صفاء هو النبي هو النبي هو النبي هو النبي هو النبي هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديع عن خير جماعة وسانه القدوس عن خير كمال soxna Jaara nuy dina ay dëkkandoom am jaara seet si na njëkk ci jigéen ya soxna jaara soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta musa baale nuy dina ay dëkkandoom soxna Jaara nuy dina gën jigéen soxna Anta Njaay mbokkum taala mumma soxna Jaara nuy dina ay dëkkandoom soxna jaara seet si na njëkk jigéen yooyu waay la soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta musa baale nuy dina ay dëkkandoom Jaara nuy dina gën mam bu sa ray waay
soxna Anta Njaay mbokkum taala mum maara bu aaye donga yépp rakkaaju day garab ya tey jooru waaye kenn du jagaay day garab ya tey jooru waaye kenn du jagaay day garab ya tey jooru waaye kenn du jagaay amin waay yal na kaala gi rafet jàmm amin amin waay allahumma amin waay allahumma wallaay Allah ko bur yàlla nangu allahumma amin ko ñun ñëpp allahumma amin waay ci kàttanu yàlla allahumma amin waay jërëjëf yal nga rappal ka